لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki Njawara, mbokki commune nu Gent Kay, mbokk yi dëkk ci yeneen tund yi yëpp te ñoo fekkee ñun jotaay bi nga xam ne jotaay bu yàlla gërëm la. maa ngi leen di nuyu di jotal nuyoo délégation bi ànd ak ñun si ñaari mag nekk ci muy Cheikh Sidi Mouhamad al Arabi ibnu Cheikh al Xaaji Mouhamad Zeynab xam ne moo doon wax léegi jébbal ma micro bi. tey moom la yàlla def mu toog ci xilaafa Cheikh al Xaaji Mouhamad Zeynab. muy teraanga parce que mag ñi seen tooguwaay yooyu doddoomi kilifa rek taxul nga àgg ci toogaay boobu ku ci àgg rek yàlla la neex parce que toogaay teraanga la toogaay xam-xam la toogaay yërmande la toogaay jaamu yàlla la toogaay dimbale ay jullit itam ñu xam seen borom jaamu ci loolu la suñuy bàyyi nekkoon ci lañ ñuy jur ci lañ ñu yar ci lañ bugg a nekk itam ci lañ bugg a sax moom tey yàlla def na ko àdduna ci xilaafa Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab ci loxoom la ko yàlla def tey comme ni mu ko defee ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moom lañ daan àndat fii di ànd ak moom ci yeneen jotaay yàlla yóbbu ko fële nga xam ne moo gën. beneen magam itam yàlla jël ko ci même semaine nga xam ne moom itam nekkoon na xalifa Hadj Mouhamad Zeynab waaye xilaafa gi sax bi muy egsi ci moom yëgu parce que boobu mu ngi ci lali hôpital. diggante moom ak Cheikh Bachir juróom-ñaari fan a dox seen diggante. bi ñuy ñëw ci àddina bi juróom benn fan lañ jiitoante. yooyu yëpp di ay jàngat yoo xam ne mën nañ ci jàng lu bari liy jëriñ ñi nga xam ne ñoo fi des. kon dañ koy ñaanal moom mii yàlla dimbale ko ci responsabilité boobu mu ko jox ni mu ci dimbale woon baayam ndax lépp lu Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab ba def ci kàttan ak ndigal yàlla rek la ko defee. doy na li bàyyi seede ci moom te bàyyi ku nekk xam na buy wax kan mooy wax. nee na téere yi yëpp bu réeroon Hadj Mouhamad Zeynab mën na koo indiwaat ci li mokkal. xam nga loolu du caaxaan. am na koo xam ne saar wi mu jullee timis léegi ñu sagu ko léegi mu jullee ko timis bu subaa bu ko buggee tari foog mu laajaat mu xool téere bi. kon ndimbal boobu yàlla na ànd ak moom. yàlla may ko moom itam fan bu gudd. mag la bu baax ci ñun ci ñaari boor comme ni mu ko waxee moom ci côté ndey ak ci côté baay yëpp ñoo ko bokk. ndax ci côté baay wax na ko Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab moo ko jur kooku Maam El Hadj Abdoulaye moo ko jur. man ak suñ jigéen bële Seyda Ndeye Aïda
bàyyi ñi jur bàyyi itam xaj Muhammad kii xaj Maam Alaaji Abdoulaye moo ko jur côté bàyyi loolu la ci côté ndey it wax na niñ bokkee ci kër Yoro Seyda wax na ci moom loo xam ne mënumaa wax lu dut ne damay confirmer li mu wax ci moom yëpp mu ngi ci moom kon jotaay bi yàlla ko barkeel ñun dañ fee ñëw seet si suñuy mbokk jaxasoo si ak suñuy mbokk nemmeeku si suñuy mbokk jàppalante ak suñuy mbokk parce que ni mu ko nettalee léegi ci Cerno Asan Dem gan googu mu yotoon bàyyi ba mu meree gan gi ba ñëw di jéggalu bàyyi bàyyi def na ko yow xanaa xamoo ne buñ paree ci jaamu yàlla jox farate ak naafile yi desee luñ yàlla lu dul liggéeyal ko ci jaamam loolu ci lañ nekk jotaay boobu moom lañ tàntal fii tey pour waxtaan ci mbokk amul sikk ne jotaay bii lu fi nit ñaan yàlla comme xamuñ kan la nag Cheikh Tidiane nañ def géew boobu sikkar wirdu tariqa boobu te 11h du jot midi du jot mun ta nekk 12000 bismillahi rahmaani rahim 12000 la hawla wala quwwata illa billah 12000 hasbunallahu wa ni'mal wakil 12000 la hawla wala quwwata illa billah loolu ku nekk di ko jàng nekk directeur école 11h ngay àgg sa bureau te boo absenté ñaari yoon ñett inspection danañ la jëlee ci sa liggéey boobu yërmande boobu moo indi wirdu tijaan yi nga xam ne ci juróomi minute mën nga ko jàng ci 10 làmmiñ dëgg moo koy jàng ci fukki minute toog ci sa wet soxna wala sa jëkkër mën nga ko def ngay dox mën nga ko def nga toog mën nga ko def wirdu boobu bu ko yàlla indiwutoon ci jamono ji ak ni jamono ji complexé bëri coono bëri fitna bëri ay mbir jàngale dana jafe nga mën a jaamu yàlla ci sa kurus kon ñi ngi dénkaane diine lislaam suñ mbokk yëpp am ñu teew ci jotaay bi góor ak jigéen mag ak ndaw gannaaw bu ñu ko dénkee suñ bopp ñu ngi leen di dénk lislaam xale yi sax surtout bu benn xale wax ne damay dem ba am ñeent fukki at door a commencé di dem ci jumaa ji di julli wala door a commencé di or wala door a commencé di jaamu yàlla bët bu set nga dégg xale bu dee te xamoo ndax mën ngaa bokk ci ñun boo fi buggee xaar ñeent fukki at da nga am problème bu rëy góor gi Dramé dafa am benn góor gu daan liggéey ak buur Kanu Sanusi mooy buur bi daan ànd ak baay góor gi dafa bëgg a dund lool mu ñëw toog ak Sanusi Sanusi na ko waa yow ñaata at nga am góor gi xool gauche xool droite na ko Chakara sittin ba biiw mooy am naa juróom benn fukki at yu manqué ñaar ah ñu demaat ba am juróomi at juróom benn at Sanusi waxaat ko ne ko ñaata at nga am mu waxaat ko la mu ko waxoon Sanusi ne ko waa yow kaay toogal na yow daaw bi ma la laajee da nga ne juróom benn fukki at yu manqué ñaar nga am ma laajaat la nga bugg a amaat loolu am na li nga dund ci diggante bi ñu ko sang bi xam nga yonent bi daf ne amaaru ummati ma bayna sittina wa sabiin su ma dund xeet bi ci diggante juróom benn fukk ak juróom-ñaar loo ci teg nag asaka yàlla la bu mu la jox te moom bëgguma dem léegi moo tax bëggut a àgg ci 60 toujours rek def naan ko am naa juróom benn fukki at yu manqué ñaar xam naa ne kooku boo ko gisoon jox ko suñu xaj na dal tey mu ngi dénk yàlla lislam ñu koy dénk gone yi lépp lu ñu am ci jotaay bi ak lu ñu am nii ci àddina bi ci lislaam rek leen ko jël suñu sëriñ si
suñuy maam jàmbaar yooyu nga xam ne góorgóorlu nañ ndax tubaab yi biñ leen di indi fii pour ñu coloniser Sénégal dañoo bëggoon ñu soppi ñëw dañoo indiwaale seeni école indiwaale seen lépp am na ñoo xam ne sax dañ daan defar ñaari tàngal bu sax suukar ñu defaree ko lem bind ci Isa ak tàngal bu wax xat ñu bind ci Muhammad bu ñu defaan gone yi dañ naan la ñaari tàngal yi wëcc buggu nga jël bii mos ko mu wax xat nga teg jël bële mu saf suukar nga jël mu ne nag bii Isa la bii Muhammad naxamte yooyu sax dañ ko daan def pour mën a détourner nit ñi soppi réew mi def ko réewum catholique ñaar téeméeri at la France colonisé Sénégal bi waaye ba léegi téeméer boo jël juróom-ñeent fukki at juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi ak juróom-ñett yi yëpp ay jullit mooy ne mission France bi fi ñëwoon liñ leen santoon ñu def ko daanaka échec nañ waaye li tax ñu échec mooy résistance bi nga xam ne ay maam defoon nañ ko farlu bi nga xam ne it ay maam defoon nañ ko ci ay ci diine ji seeni doom seeni sët topp leen ci loolu lañ koy fàttali suñ doom yi suñ jarbaat yi suñ sët yi pour ñu góorgóorlu ci lislaam ci biir lislaam bi itam jamono taabiina yi mooy taalibe saxaaba yi ñooy taabiina yi nga xam ne ñoom jotuñ gis yonent fekkeewuñ ko waaye saxaaba yonent yi lañ bokkat jamono taabiina mooy taalibe yi nga xam ne ñoom fekkeewuñ jamono saxaaba yi sax waaye fekkee nañ jamono taalibe saxaaba yi ci jamono jooju ci la turuq yi commencé feeñ muy wirdu yi sufiyanke yi ba yàlla indi nii wirdu tijaane bi nga xam ne ñaar la Cheikh Ibrahima Niass dénkaane ci testament muy wasiyaam bi muy génn àddina nañ góorgóorlu mottali jumaa ji mooy benn dénkaane deuxième dénkaane bi mooy wirdu tijaan bi nga ngeen ko téye ndax kanzun lil axyaai wal amwaat ndax wirdu bi trésor la bu ñeel kiy dund ak kële nga xam ne moom jiitu na su paasee ñaar yooyu booy jàng wasiya bi bàyyi bind amul beneen dénkaane bu mu dénkaane mottali leen jumaa ji jàpp leen ci wirdu bi nii loolu it ñu ngi koy fàttali njaboot gi képp koo xam ne jëloon nga wirdu ak tayal tax ba gëj nga ko def seetal sa ki la jege mu beesalal la ko rek nga continuer soxlawul toog di ko jëlaat nañ jàppalante ci mbokk gi itam ñi bokk tariqa wala ñu ñàkk bokk tariqa mbokk yàlla ko daggee ci turam moo tax yonentu mu ne ku ko jokk yàlla lu ko dagg yàlla daggal kon nañ jàpp ci mbokk gi ñun ñi créé journée bi di ko def si fii at mu jot le 13 avril bi di ko ci def ñi ngi sant yàlla nag bu baax di leen gërëm yéen itam muy daayirat adab ak seeni yaay ak seeni papa yi nga xam ne ñoo leen ñu jàppale ci daayira bi ak ci daara ji di gërëm ñi nga xam ne jàppale nañ leen ci bés bii dara andiwul ñu fi nag lu dul jox ko mbokk googu nañ ko garder wuute ci ay tariqa warta tàggale mbokk parce que seen sëriñ si ci kaw ñoom ñëpp ñu ngi jokkalante ñu ngi waxtaan nga ñaari taalibe yu nekk fii di rayante ci àll bi mu ngi mel ni politiciens yi rek militants yu ndaw yi ñooy toog fii di xeex mais politiciens yi ñu ngi dajee di reer ak waxtaan ak jokkalante ay mbir
kon mbokk gi ñu ngi leen koy dénk bu baax tund bu bàyyi dugg rek li mu bugg mooy jeexitalam bi mu am foofa continuer di def foofa li nga xam ne moom Baye moom la bëggoon ci tund responsabilité boobu nag dañoo jàpp ne yàlla teg na ko ci suñ kaw parce que fii lañ jógee ci yéen kon te du ngeen nekk mukk ci loo xam ne sa jaamu yàlla la du ngeen ci nekk mukk ndax keroog bu ngeen jullee néew li daan xew fii ci seen penc mi suul ko keroog ngeen tracé yoon bu baax boo xam ne ci ngeen bëgg a continuer yàlla nañ yàlla saxalal loolu amul leneen lu bees lu ñuy wax fii lu dul gërëm ñi fi teew ñëpp surtout tund yi nga xam ne Cheikh Abdou Diop bindoon na lettre invité leen parce que ñëw na suma kër ne ma dafa am xalaat buñ am bugg ci wax ak yow ma ne ko lan la mu ne jotaay bi dañ bugg di ci associé suñu yenn mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci tund bi ñi di ko teewee ñoom itam ma ne ko loolu lu rafet la bu ngeen leen mënee jox parole sax kenn ku nekk mu wax loolu dana gën a dëgëral mbokk bi dana gën a dimbali diine ji bu ñuy wax nañ téye diine ji nag parce que diine ji ci xeex ko dëgg la occidentaux yi nekk fi mu nekk lu nekk ñu ngi koy def pour détruire l'islam Senghor nag daf daan wax mu ne ci politique bu nit xottee tànk tubéyam pour jël sa teraanga bi la yàlla jox xottil sa ñaari tubéy pour xeex ak moom garde teraanga diine ji suñ teraanga la bu amee ñu ko bugg a yàq nañ taxaw jàkkaarloog ñoom xeex ak ñoom jàkkaarloog nag du xeex ak fetal du xeex ci dara bu ñu buggee woyofal l'islam dëgëral ko yow daaw dañu am congrès fële ci Indonésie ci Jakarta mooy li tubaab yi fayee benn irakien boo xam ne jullit boo sax fële waaye safara àddina bi ñuy wax ne mooy safara sële moom la yàlla di njëkk a mosal kon tubaab bi bu buggee minimiser l'islam ñun ñoo war a dooleel l'islam ca daje ba ci Jakarta ma ne leen lii bu amee lenn rek moo ko mën a régler pays l'islam yi am na ci ñu am xaalis am na ñu amul xaalis yéen ñi am xaalis boobu ñoom ñëpp a ngi toog Arabie Saoudite Kuwait Émirats et cetera et cetera ma leen yéen ñi am xaalis at mu jot na kenn ku nekk ci yéen mool juróomi millions yi kaamil tasaare ko ci àddina ñun ñi nga xam ne amul xaalis dinañ góorgóorlu ba at mu jot ñu wattul suñuy doom yu bëri alquran ma ne leen loolu rek mooy réponse parce que mënu leen a dem Europe di xeexal tubaab waaye bu ñu lakkee benn kaamil yéen moo leen 20 millions kaamil ñun ñi nga xam amul xaalis bu mën a doom yi wattu alquran mu nekk ci seen dënd su boobaa rek réponse bi dafay daal di ñëw suñu sëriñ si itam malheureusement nag léegi ci Afrique dem nañ ba jël politique yuy tubaab yi am Europe boo fa buggee falu am na parti politique bu ndaw da ngay commencé rek di attaquer l'islam ci la ñoom Marie Le Pen nekk ak ñoom ñooñu ñëpp luñ xam saaga ko yonent bi luñ xam wax ko alquran wax ko yonent yàlla Muhammad wax ko ci alquran man gis naa kaamil alquran boo xam ne kaamil bi texte bi changé wuñ ci dara alquran bi ni mel moom lañ ko mais kayit yi nga xam ne ci lañ bind alquran bi couleur yi drapeau góor jigéen ñi la am xaw ma dégg nañ li may waxam de LGBT dañoo am drapeau feuille yi bindee kaamil bi
couleur yi drapeau boobu lañ ko def muul ci ay kaamil nag di ko may nit ñi jullit ak ku dawul jullit parce que am na yu anglais am na yu arab loolu yëpp ci xeex bi la boo amee noonu nag muy xeex da nga war a xippi sa bët yi xam noonu bii di xeex ak yow nan ngay résister xeex bi ak nan ngay tontuwante ak moom suñ sëriñ si ñu bugg a doodal nga xam ne tey ku bugg a nekk dara rek da ngay jéem a wane ne sëriñ si duñ dara sëriñ si duñ dara ak sëriñ si yàlla def na leen dara du benn ñoom deful seen bopp dara li leen yàlla def nag boo buggee wax ne duñ dara yow amatoo problème ak sëriñ si yow yàlla nga amat problème parce que yaa ne yàlla li nga def nii du dara te risque boobu ñu bëri fii daal imam Hassan Cissé yàlla na ko yàlla yërëm bi muy jàng London Angleterre Baye daf ko joxoon xaalis pour assurer ko taxe bu muy luyee bu jógee këram di dem école ndeke moom fi mu dëkk tali bee dox seen diggante mu ngi jàkkaarloog beneen bâtiment boo xam ne benn sëriñ yahut li ñoo xaaxaam yi moo fa dëkk Assane mu ne dafa seetlu ne heure bu génnee di dem di jàng rek day gis góor gi taxaw buntu këram jàkkaarloog bâtiment bi Assane dëkk téye loxo bi nii rek di ko xool ba benn bés taxi bi ñëwul Assane génn taxaw ci mbedd mi lu yàgg gisul taxi bi waa ji traversé télé bi ñëw nuyu ne ko yow dema ko ba léegi mu ne ko rek man kat suma chauffeur bi xaw ma lu ko jot tey ñëw mu ne ko xaaral ma ñëw yóbbu la daal di dugg arrière otoom génne ko dugal ko di ko yóbbu mu jàng mu ne ko wax ma ban heure ngay wàcc danaa la jël si indi la mu dem bi mu wàccee mu jël si ko bi ñu ñëw nag mu ne ko waaw yow oto bi bu lay yóbbu toujours góor gi di toog ci gannaaw kan la mu ne ko ban góor mu ne ko am na góor gu am jëmm di toog ci gannaaw nii Assane ne ko taxi bi man kenn ci ne mu ne ko mukk Assane mu ne mu oo ko ubbi néegam dugal ko biir néegam wan ko photo baay bi ndax kii la rek mu ne yow bi daanu ci suuf ne ko kii li nekkoon ci yoon Yàlla Moussa yëpp mu ngi ci moom ma ne ko yow da ngaa réer rek kii passé na li nekkoon ci Moussa da ngay wax li nekkoon ci Muhammad waaw moom Moussa la xam sëñ arab bi mu ne Moussa la xam Kabir Faye yàlla na ko yàlla yërëm dafa nekkoon ak Baye London mooy bi Baye di préparé pour dem docteur yi ñëw jël deretam ak yooyu pour def ay analyse biñ defee analyse yi indi résultat bi ne bàyyi sa xol bi dara nekk ci bàyyi na alhamdulilah parce que xam na ne lépp ci xol la mu ne ko waaye sa deret ji coono bi sa yaram bi am yow dafa mel ni da nga nekkoon ci deuxième guerre mondiale Kabir Faye na ko kii xeex na Badar sax bàyyi ko Kabir bàyyi sa wax kii mu ne waaw mu ne ko coono bi ñu gis ci sa deret ji dafa mel ni da nga bokkoon soldat yi di deuxième guerre mondiale te pourtant coono boobu yëpp daf ko doon def rek pour l'islam te dégg na ci lu nekk nag jàkkaarloo na ci ak Senghor xeex bi Senghor ba ci fii ñu toog nii sax gouvernement yi Sénégal yi fi jaar yëpp position yi ñuy teg kër yi te Senghor ko tëraloon daanaka booy seet ñaseen bi moo xaw a kii rajo yi sax boo déggee kuy yëgle benn cérémonie diine naa ñu ngi koy yëgal suñ mbokk murid yi ñu ngi koy yëgal xaadir yi ñu ngi koy yëgal laayeen yi ñu ngi koy yëgal tijaan yi ñu ngi koy yëgal waa ñaseen ma ne waaye su ngeen bëgg a génne ma kii ñaseen ci tariqa tijaan tund bii yàlla def na Maam Alaaji Abdoulaye moom kenn kese moo fi dox ba àgg Fass ñaari yoon beneen sëriñ ñoom ñëpp ay wàllu yàlla lañ mën nañoo nekk xalifa yonent bi mais cër boobu moom la ko yàlla may dem na Fass ñaari yoon bii moom moo fa demoon beneen bi
ñoom Baye Khalifa ñoo doon dem Màkka mu gunge leen ba Fass mu toog xaar leen parce que boobu aj dafa jafe ndax nit daan na diire ci yoonu dem Màkka ñëwaat daanaka at wala lu ko jege waaye yow kii dem ba Fass fañ tëree nag yu rey mu indi cër taxaw fi waaye bu ngeen di wax rek ne ñu ngi koy yëgal si mbokk tijaan yi xaadir yi laayeen yi ak waa ñaseen ma leen kañ la fi ñaseen nekk tariqa loolu yëpp caay-caay yi Senghor lool ba dugal ci ñenn waaye lu mu wàññi kër ga yóbbu fu nekk rajo lu nekk Medina daawuñ ko fa def ma ne leen yéen bàyyi mii li mu amee moo gën a garaaw léegi seen rajo bi bàyyi fii lay toog ci tribune am waa Éthiopie ñëw toog waa Nigéria ñëw toog waa Ghana ñëw toog waa Mauritanie ñëw toog waa Mali ñëw toog waa Guinée ñëw toog mu wax leen li mu leen di wax ñooñu buñ delloo seen dëkk lancé ko te RTS mënta àgg ci dëkk yooyu kon kooku communication moo gën a gaaw seen boobu sax ko RTS la tuddoon waaye marxala boobu romb nañ ko fi mu nekk bàyyi réalité boo xam ne la même politiciens yi ñoo leen bu ngeen amoon chance réalité boobu da ngeen koy exploiter da ngeen koy exploiter te mën na leen a dimbal bi ñuy ubbi OIA ci Addis Ababa 63 Kwame Nkrumah dafa bokkoon ci proposition yi ñu doon def ne nañ invité Baye mu ñëw ñi ñaan ko mu bind communication wax ci unité africaine bu congrès bi jeexee ñu jël discours yi Baye ñu traduire ko ci Hausa traduire ko ci Yoruba Igbo Swahili traduire ko ci yooyu yëpp tasaare loolu mooy gën a gaaw ci taxawal unité africaine waaye Senghor ci gis-gisam bu gàtt mu bañ ne leen pays bu nekk benn président fa jógee benn président mooy def discours man ma ñëw taxaw wax ci turu Sénégal ngeen bugg Cheikh Ibrahima Diop moom mi taxaw di wax dafay mel ni ñaari chef d'état lank pour ma xool ko ba mu yàgg mu ne ko am nga droit ci li ngay wax waaye jamono ngi ñëw danga ko rëcc parce que da ngeen bugg a accélérer unité africaine bi te bu ngeen permettre woon loolu am vite fait lay do dafay jàll te dal na leen ba léegi sax moo leen topp ñi ci xam Baye ba léegi bëri temps bi crise bi amee diggante Sénégal ak Mauritanie 89 Saddam Hussein président bu Irak na taal genn wàll Dakar pour dimbalee ko Mauritanie Abdou Diouf président Abdou Diouf oo Alaaji Abdoulaye mu ñëw mu ne ko dama bëgg jox la mission nga dem Irak waxtaan ak Saddam Hussein balaa def erreur parce que dégg nañ ne mi ngi yónnee ay armes ci Mauritanie voyage boobu man ak Alaaji Abdoulaye ak soxnaam Fatloom kese ñoo ànd bi mu waxtaanee ak Saddam si la Saddam gindeeku xam ne li ko Muawiya waxoon daf doon fen parce que Muawiya def na ko noir yi dañoo bañ arab ba tax moom mu yónnee armement yooyu yàlla def ci sax sutura am Mauritanie am na période boo xam ne dafay am ngelaw luy am saxaraa bi poussière bi yëpp jóg avion bi muy ñëw Mauritanie ba jub si Mauritanie ñi ne ko aéroport Mauritanie mënoo faa wàcc tëj nañ bu nu ak fi mu ne benn aéroport rek moo la jege mooy Dakar wala avion bi tàkk ci jaww ji parce que carburant bi jeex ñu obligé ñaan autorisation Dakar téléphoné ñi may leen ñu wàcc
bi ñu wàccee français yi ñu ñëwoon ci base militaire bi bu nekkoon aéroport bi ñu xoolee gis ne avion bi avion militaire la et puis drapeau Irak am ci ñu alerté ñi ñu war a wax ñu ne leen seet leen avion bi lan moo ci nekk soldat yi bi ñu ñëwee ubbi ko cargo bi yëpp ay missile Sam 6 moo ci nekkoon nga xam benn missile bu ñu sànnewoon Dakar rek problème am ñu wax Abdou Diouf avion bi li ci nekk lan la laaj ko nu ñuy def mu ne leen retiré leen arme yi wàcce ko bañ seet ñu ngi koy delloo Irak ngeen defal avion bi carburant mu ñibbi xam nga loolu karaama yàlla la rek parce que bu fekkoon amatut carburant bu doy pour mu dëpp dem fenn Dakar rek la mën a wàcc mission yooyu ñooñu jege woon gouvernement yooyu sax xawoon nañ xam tuuti li bàyyi mën a jëriñ xam nga juif bu dëkk London taxaw naan imam Hassan naan kii li nekkoon ci Moussa yëpp ak ci moom yow nga dëkk ak moom fii ne doo ko exploité ci dara ah loolu ñàkk fayda la sax xaw ma ñàkk fayda la xaw ma ñàkk chance te li nga koy defal du ko jëriñ dara sax moom kon yàlla na yàlla dimbale bañ mën a góorgóorlu ci mission yooyu nga xam ne bàyyil nañ ñu ko di leen gërëmaat bu baax parce que guddi na su nekk ni di ñaan yàlla may ñu teewaat fi déwén te buñ fi ñëw déwén yàlla gën a taaral mbir yi gën a yombal mbir yi gën a barkeel mbir yi gën a yokk it mbooloo ndax lu yokkuwut rek ñu ngi wàññeeku te luy wàññeeku bu yàggee ci tas la dëkk kon yàlla na yàlla barkeel seen mbooloo mi mbokk gi itam yàlla na ko yàlla dëgëral ba seytaane du ci mën a dugg di ñaan itam ñi nga xam ne amuñ wirdu bu ñuy pratiquer nañ góorgóorlu ci di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonantu bi ne na ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer ku julli ci man téeméer yàlla julli ci yow junne ku julli ci man junne sa mbagg ak suma mbagg bu ñuy dugg aljanna léegi boroom xam-xam yi taxaw def benn analyse ne waaw yàlla di julli ci ñun wala ci leneen mooy lan ñi ne yàlla buy julli ci dara dafay wàcce yërmandeem ci loolu dafay wàcce maxfiratoom ci loolu dafay wàcce itam itqun min an-naari ci loolu kon yow boo jullee ci yonent bi benn yoon yàlla wàcce ci yow fukki yërmande wàcce ci yow fukki maxfira wàcce ci yow fukk musal la ci safara nga julli ci yonent bi téeméer mu wàcce ci yow ñaari junne ak juróomi téeméeri yërmande faasal la ñaari junne ak juróomi téeméeri bàkkaar jéggal la ñaari junne ak juróomi téeméeri njéggal booy def calcul yow da ngay gis ne iblis mi gën a nekk kàccoor sax mënta mooy yàlla ci bés bi ñaari junne ak juróomi téeméer ci yoon munu ko te heure boo defee téeméer ci salaatul fatihi wala salaatu ala nabi yàlla wàcc ci yow 2500 yërmande 2500 maxfira 2500 itqu minan naar kon ñi amee wirdu tijaan nañ sant yàlla parce que wirdu bi yàlla may na leen ko ci 5 minutes yoo xam ne yooyu ñuy tënk ci ku def wirdu bi yëpp mën nga ko am ci 5 minutes yooyu nañ ci góorgóorlu téye ko nañu ñaanal seeni waajur ñu ngi ñaanal borom dëkk mi nga xam ne teewoon nañ biñ koy jébbal boromam di ko ñaanal yàlla uutu ko ci njabootam sàmmal ko njaboot bi borom dëkk bu bees bi moom itam
ndaw la lépp loo xam ne yàlla mayoon na ko bàyyam wal dëkk bi yàlla ko yàlla may lu ëpp loolu ci kattan ak ci xabool ak ci wërsëg boo xam ne dana mën a def lu ëpp li bàyyam doon def loolu yàlla mën na ko yàlla na ko defal dëkk bi yàlla bu fi seytaane duggat dëkk bi yàlla bu fi bekkoor jaar yàlla na fi yàlla yombal lépp xam-xam jaamu yàlla sëy ngor teraanga yàlla na ko fi yàlla yombal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di gërëm bu baax for my brothers from Gambia we've heard you. We are confirming you that we will be in your coming events, inshallah. I was talking to my elder, Sheikh Sidi Arabi, that your event is in 22nd, I think. 26th of April, inshallah. So we'll be there with you. We are always with you. We are always thanking Gambia for hosting our grandfather Hajj Abdullahi for many years, belonging to Sheikh Ibrahim, and for large portion of Gambian his followers. Inshallah, we will keep and continue that relationship forever. Thank you. Léegi borom dëkk ak ana Abdou. ana Abdou dafa génn ñi ngi gërëm balaa Abdou di ñëw suñ mbokk yi nga xam ne ñoo amee presse bi ak sécurité bi ak ñi nekk ci biir réew mi te bëggoon a ñëw te am ngànt yéen a leen a mën a may moom lañ koy dundee léegi ñi nekk ci biti itam danañ profité ci seen caméra yi dund lii ñuy dund mu mel ni fekkee nañ jotaay kon jërëjëf yal na yàlla barkeel seeni liggéey li ngeen amee ci station ak programme ak fu ngeen bëgg a àgg télévision ak lu ëpp télévision yal na leen ko yàlla may ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sécurité bi doon assuré itam arrivé gan yi ñoom itam ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla mu def leen ay mag yu barke di gërëm maat ñëpp di jéggalu suñ ñaari mag yi nga xam ne tey nañ leen fi jotaay bu xaw gudd wax dëgg yàlla te ñu ngi bàyyi itte yu bëri métti na di leen jox dig daje déwén incha allah le 13 Abdou comme li ñu leen waxoon ci jumaa ji dinañ ci jàppalante ak yéen ba muy pare lii 1 million la ngeen yokk ko ci la leen joxe woon incha allah fu mu toll rek ngeen wax ñu ko luñ ci mën ñu def ko ci yàlla nañu yàlla dimbali ba lépp luñ ci bëgg a def yàlla yombal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf toog leen sëriñ bi day ñaan ba pare ñu door a yëkkati jotaay bi dem fële reer guddi gi nag gàmmu la ba bët set sëriñ bi jërëjëf dama ne su sëriñ bi joxe ñi mu ñaan ba buñ ko joxee mu ñaan ba pare suñu reeree ba pare dañuy gàmmu ba bët set ci barke
dañuy jox sëriñ bi mu ñaan nga war a bàyyi pour leen dara yéen waaye daale ruuxul adab waaye prochain nee na jàppaat na conférence bi déwén incha allah le 13 avril لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.